asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali ngeen a ngi si Galsen Tube le canal des youtubeurs. vidéo tey bi nag day ñëw ci nan la ñuy defee vidéo ci YouTube comment mettre une vidéo en ligne parce que ñu bëri mën nañ dugal vidéo ci YouTube mais yu bëri bu ñu koy dugal yu ñu war a respecté dañ ko dul def wala bokk duñ koy tàyyi la def te loolu dafay am solo parce que vidéo boo koy dugal ci li nga xam ne mooy YouTube dafa am yu bëri yu la YouTube di demander nga remplir ko yooyu yëpp nag da nga ko war a remplir normal pour sa vidéo am chance u bokk di génn ci résultat de recherche yi muy référencement naturel mu am ko bu nit tàppee ci YouTube di recherche dara ci YouTube ci barre de recherche bii nga xam ne moo nekk ci YouTube muy bii ci kaw recherche benn mbir pour seetaan ko su tàppee sa vidéo bokk ci vidéo yi nga xamante ne YouTube da leen di indi di leen présenter nit kiy wër pour nit ki mën a cliquer ci sa vidéo loolu nag il faut titre bi nga dëppale ko ak li nekk ci sa biir vidéo miniature nga dugal ko ak information détails yi nga xam dafay nekk ci biir vidéo bi moo tax vidéo tey bi nag ñu ñëw décider pour def ko donte waroon nañ ko def bu yàgg mais comme du passé toujours rek mën nañ ko dabaatal pour jàng si ñu def ko pour ñi nga xamante ni dañuy nekk ci YouTube bu ñuy dugalati vidéo détails yu bëri ñu siy bàyyi xel boo ñëwee ci sa YouTube war a dugal sa vidéo comme ni nga ko xamee boo cliquer toujours ci mettre une vidéo en ligne gis nga mi ngi nii bu la ko indilee nga cliquer xam nga da lay yóbbu ci sa ordinateur wala ci sa biir téléphone nga choisir vidéo bi nga xam ni moom nga bëgg a def ci YouTube léegi boo ñëwee gis nga mu demandé la nga cliquer fii pour indi vidéo bi su dee da nga bëgg dugalandoo xam nga YouTube am nga possibilité nga télécharger na vidéo yu bëri yu bokkul nga cliquer fii dem sélectionner groupe vidéo mais comme cas bi ci benn vidéo la ñuy joxe ñëw cliquer fii boo cliquer mu yóbbu la par exemple vidéo bi ñu mujjee dugal muy paramètre avancé YouTube ñu jëlaat ko exemple ku war a ñu mu nekk vidéo bi la ñu war a télécharger léegi nga ñëw nga xam double clic xam nga mu dugg voilà léegi nag fii la wax ji ne léegi boo cliquer ba mu dugg vidéo bi moom commencé na di chargé wu mais en attendant da lay demander ngay remplir ay information par défaut titre bi nga xamante ni moom nga def ci vidéo bi nga koy enregistré moom la YouTube jël def ko titre fii automatique su fekkee nag yow titre bi dafa am loo ci bëgg a changé da ngay ñëw fii nga changé ko voilà fii nga koy changé bi ngay dugal nga bind titre bi normal gis nga xam nga paramètre mi ngi ñu ko souligner en rouge pour du tax parce que dafa am ay erreur yoo xam ni da ci nekk voilà parce que accent yi ñëwul gis nga choisir paramètre nga ko def fi ay correction voilà YouTube li si ëpp T bi majuscule lañ koy la ko YouTube bi bindee moo tax des fois boo ko defee minuscule muy signalé léegi nga xool vérifier mais comme ñun suñu titre nii lañ ko bëgg a bàyyi paramètre avancé YouTube bu doon nag léegi yow vidéo bi par exemple da nga ko def rek paramètre avancé rek moo ci nekkoon tey mais YouTube bokk si te bi nga koy dugal nag bu nga ko bindee nii voilà wala nga bind comment régler les paramètres avancés YouTube wala comment paramétrer sur YouTube yaa xam daal titre bi nga bëgg a bind bi nga xam ne moo gën a dëppoo ak vidéo bi li ci nekk contenu bi fii nga koy bind boo bindee sa titre ba pare nga ñëw fii description yi description bi par défaut bii daf ko jël description bu ñu dugal la programmer ko ci li nga xamante ne mooy canal bi vidéo bu ñu dugal rek lii automatiquement da ciy nekk léegi nag selon nag vidéo bi ma dugal daa am lu ma war a yokk ci description wala am lu ma ci war a wàññi ma ñëw yokk wala ma wàññi ko su dee dama dugal vidéo boo xamante ni par exemple tey dama ci def ne la li may wax nii kat am na vidéo moo def man demal ci description bi nga cliquer lien bi su ma defaree vidéo pare ba toll fii di dugal vidéo bi ci YouTube bi damay dem wëri lien boobu ma ñëw ma dugal ko fii ci description bi pour ma respecter loolu ku wàcc description bi gis fi lien bi lii après naa la woon ni nga koy defee donte nag léegi-léeg nga dugal ko paramétrage nga def ko par défaut nii ba pare nga dugal vidéo gis mu vide dara du fi ne yaay obligé tàppe yépp quoi voilà mais loolu tamit ba léegi du problème parce que après nga ñëwaat nga tàppe l'essentiel description bi dafa joxe fa say information de contact bu dee da nga bëgg yow ko la contacter bu dee am nga ay réseaux sociaux nga def ko fi bu dee am na détail yoo bëgg a préciser yëpp da nga ko fiy def voilà am na ñoo xam sax dañ ne itam am na lu gën mooy toujours vidéo bi nga def résumé bu ndaw vidéo bi nga résumé ko fi voilà loolu tam du si yàq dara lu baax la donte man du ma ko def nag man damay joxe rek information comme canal bi dafa nekk canalu formation kese yem ci moo tax information yi jàpp naa doy na pour loolu léegi bu ñu jógee foofu lan la ñuy def muy description nga remplir ko normal boo jógee foofu nga wàcc fii miniature moo siy tegee miniature toujours soit utal benn miniature boo xam da nga koy defar nga choisir ko mu nekk miniature bu rafet nga dugal ko voilà léegi nga ñëw fii ngay ñëw parce que ñett yi mooy yi muy générer par défaut ci vidéo bi la koy jëlee su vidéo bi téléchargé ba egg xam nga mi ngi nii eggagul yaa ngi gis nii 28% moo demagul su vidéo bi demee ba egg YouTube day générer ñetti image yoo xam da koy jëlee ci biir vidéo bi yim yaakaar moo si dàq yow nga ñëw sélectionné bi la ci gën a neex nga def ko miniature mais nag li mu may la tam nga dem indi sa ordinateur wala sa téléphone sa miniature bopp def si
option bi laa leen di recommander toujours demal nga defar sa miniature bopp. ñu ñëw dem choisir miniature nit ko dugal ko kon nga xool ñu cliquer fii suñ cliquer boobu miniature bi lañ defoon vidéo bii lañ defoon pour vidéo bi léegi ñëw double clic ko gis nga dugg na parce que paramètre YouTube lañ waxoon di nga ñu def paramètre YouTube avancé loolu moo nekk titre vidéo bi nga moom lañ def ci image bi am ku gis image bi rek même boo liiru titre bi da nga xam vidéo bi ci lan lay wax ci paramètre YouTube avancé lay wax nga cliquer ko bu la intéressé pour seetaan ko voilà moo tax mu am njëriñ parce que da nga fii mën a def loo xam ne yow yii mënoo ko ci def bàyyi leen ko xel lu am solo la miniature bi personnalisé bi su dee sa canal am na option am ko rek toujours dee ko def mooy te sa canal pour mu am option am ko c'est simple mooy il faut nga valider sa canal nga valider ko ak sa numéro téléphone defoon nañ ci vidéo boo duggee ci Galsen Tube bi wër comment valider votre canal YouTube di nga ko gis waaw léegi la moo si topp playlist toujours vidéo boo ko dugalee su fekkee da ngay def ci thème yu bari yu bokkul defal ci sa canal ay playlist yu bokkul yu bari toujours nga choisir vidéo boo dugal nga xool ci ban groupe vidéo la àndal nga dem boole ko ci yooyu voilà bu dee par exemple da ngay def ca canal boo xam ne ci musique ngay def de manière générale ngay wax ci waykat bii di wax ci waykat bi wax ci kee defal playlist waykat bu ne def ko playlist boppam vidéo booy wax ci benn morceau rek nga dugal ko foofu su dee da ngay wax ci ay téléphone ngay wax ci marque yu bari yu bokkul marque mu ne defal ko playlist boppam sooy wax ci marque bi ber ko par playlist loolu mooy playlist mooy ay vidéo yu bokk ci li ñuy wax nga groupé leen fenn pour nit su cliquer boobu di ko seetaan YouTube mun ko wanaale yeneen yi nekk ci biir boobu yeneen yi nekk ci biir playlist boobu léegi fii ngay ñëw nga cliquer playlist léegi par exemple tey man playlist dama créé woon playlist boobu dama ko tudd vidéo du jour maanaam vidéo bis bi bëgg naa mu feeñ fi playlist bi vidéo bu ma munti dugal dama ko fiy dugal parce que vidéo bis bi laa ko tudde woon bëgg naa mu feeñ fi ma sélectionné ko am na beneen playlist ba comme bii ci paramétrage lay wax ma xool bii ñi nga paramétrage optimisation am na playlist boo xam ne vidéo buy wax ci paramétrage wala optimisation dama ko fay def ma choisir bii ñaar yi laa bu mu feeñ fa doy na ma def lan enregistré su fekkoon nag léegi vidéo bi dama ci wax loo xamante ni amul benn playlist yi ma créé yëpp amul benn boo ci xamante ni en dëppoo nag li may wax ci vidéo bi fii laay cliquer ma créé playlist bu bees fii soo defee fii nouvelle playlist nga bind titre playlist bi nga ñëw fii nga def créer bouton bi day cliquable après nga def créer mi ngi ni gisoo soo defee dara nga bouton bi day cliquable day bleu waaw su fi dara nekkul nag bouton bi dafay di nga giri dara newu fi voilà après nga créer ko après automatiquement créer nga sélectionner playlist wane ne fi nga def vidéo bi après lan ngay def nga ñëw fii nga def ok voilà ce qui fait que gis nga vidéo bi dugal naa ko ci ñaari playlist yu bokkul boo jógee foofu nga wàcc fii ci suuf ci loi COPPA bi toujours dafa war a nekk fii non elle n'est pas conçue pour les enfants maanaam mu nekk sa vidéo bi kat defaruma ko pour xale yi dong pour ñëpp laa ko defal soo ko bàyyee ci wii bi day jàpp ni vidéo bi pour xale yi kase nga ko def waaw lu ko defee nag da koy day limité pour monétisation loolu mooy inconvénient bi voilà bu fekkee vidéo bi nga dugal nag dafa am loo xam ni dafa am lu ci génn loo xam ni daal peut-être xale waru ko seetaan mun nga cliquer fii ci flèche bi nga cliquer ko ci limite d'âge bi ngi ci nga moom la defal fii nga ñëw fii ci wii bi nga def fii li moo tax ma limité ko parce que dafa am lu ci génn loo xam ne xale waru ko seetaan voilà léegi foofu loolu mooy loi COPPA bi mais bu dee vidéo normal ngay def nag fexeel toujours vérifier ndax mi ngi si nom bi dinañ la woon après paramètre par défaut bi fi nga koy sélectionné ba toujours vidéo boo dugal comme niñ def bii rek xam nga ñëwuñu sélectionné non biñ dugalee vidéo moom moo ñëwal boppam ci nom bi loolu dinañ la woon après ni ñu koy defee léegi la moo si des ñu ñëw fii autre ñu yokku def si yeneen yi mi ngi ñu defal fii communication commerciale lii am na keroog ku ma ko doon laaj ne ma vidéo bu fekkee da nga ci def publicité après affaire yooyu ma ne ko bu dee da nga ci def publicité am na foo war a coché parce que YouTube bañul nit fay la publicité nga def ko ci biir vidéo bi def ko ci YouTube nga def sa vidéo comme maanaam vidéo bi ma koy def su amoon ku ma fay ne ma jàllaleel ma ci publicité ma jël publicité def ko ci commencement vidéo bi YouTube bañu ko ci kaw vidéo bi publicité bi respecté tam règlement droit d'auteur parce que publicité bu dee daa am musique tey nit jox la publicité boo xam ne musique de fond musique Youssou Ndour la nga dugal ko ci sa vidéo mën na am problème réclamation loolu nga ci bàyyi xel waaw vidéo publicité bi ñu lay jox vérifier ko ba xam amu ci dara lu YouTube di bañ balaa nga koy def ci sa canal parce que mën na la yàqal dara ci sa canal te fekk doo ci bàyyi xel léegi nga ñëw fii da ngay coché fii ni vidéo bi kat dama cee def publicité waaw ma vidéo contient une communication commerciale telle qu'un placement de produit un parrainage ou un autre type de promotion maanaam sama vidéo bi kat am na lu ci nekk loo xam ne maa ko ci def te mbirum commerce la publicité la marketing la voilà maam daal tekk fay nañ la pour nga def publicité léegi nga coché ko fii voilà
mu leer YouTube xam ni vidéo bi am na publicité loolu lañ recommandé waaw mais booy def say vidéo def ay publicité doo ko coché mën nañ la ci indil jafe-jafe nga bàyyi ko xel voilà comme defuñu publicité nag ñu dindi ko léegi nga ñëw suuf fii mooy mots-clés yi fii tam c'est très important waaw nga koy bàyyi xel lu fii daanaka sax page bi à part titre vidéo bi moom moo ak description moo fi ëpp solo description bi sax li moo ëpp solo à part titre bi li moo fi ëpp solo waaw mooy deuxième position la waroon nekk sax ci kaw mooy tag yi mots-clés yi mooy tax nit buy rechercher dara li muy tàppe yow su bokkeek mots-clés yi nga dugal fii YouTube jàpp sa vidéo bi kat ak waa ji li muy rechercher ànd na xaaramoon ko waaw mots-clés yi lu muy tekki mooy yow kat da nga ne YouTube képp koo xam ne dafay wër vidéo ci YouTube kat su dee daa tàppee loo xam ne daa am mooy yi ma dugal fii maa ngi lay ñaan sama vidéo bi nga génnee ko xam ni man maa ngi wax ci loolu lay tekki voilà képp ko xam daa tàppe ci YouTube tàpp Galsen Tube bëgg naa vidéo yi génn sama vidéo bokk ci ku tàppee comment gagner de l'argent sur YouTube bëgg naa sama vidéo génn ci ku tàppee comment gagner de l'argent avec YouTube bëgg naa mu génn et cetera lépp li nga xamante ne am na relation ak sa vidéo bi mu xam sa turu canal xam nga léeg-léeg nit di bëgg rek sa vidéo du ko xam mais sa turu canal jàpp na ko mu tàpp sa turu canal pour say vidéo génn moo tax turu canal mu baax booy def ay tag nga ko boole ko ci sa turu canal su dee yow mi présenté sa tur da ngay feeñ nit ñi xam nañ la nga boole ci sa tur parce que léegi-léeg nit ki fàtte sa vidéo mais sa tur fàttewu ko mu tàppe sa tur pour say vidéo mën a feeñ noonu la léegi nga jàppe ko noonu yi nga xam ne yëpp da nga bëgg nit bu ko tàppee say vidéo feeñ nga def ko fii voilà may na la nga def ba 500 caractères l'essentiel boo demee bind ba mu fees toujours day carré bi day rouge bu ëppee day rouge nga wàññi boo wàññee bu normalé nii lay mel waaw mais bu carré bi bii wër vidéo bi su rougé rek da ngaa bind lépp parce que 500 caractère la may su ko passé rek day bañ léegi boo jógee foofu nga wàcc ci suuf fii mu wax la vidéo bi sa ban langue la nga ko wax waaw langue bi ñuy wax ci vidéo bi lan la ma choisir li nga ko wolof la par défaut laa ko def gis nga ma def ko olof par défaut parce que ci olof laay expliquer bu doon français nga wax nga def ko français gis nga mu defal ma contenu fii tamit comme ni ñu la ko waxee yii ci paramétrage par défaut laa ko def yépp ñooy ñëwal seen bopp tàppe wu ma ko nii gis nga ñoo ñëwal seen bopp même mots-clés yi ñooy ñëwal seen bopp parce que ma ko def par défaut voilà léegi su ma dugalee benn vidéo boo xam ne am na mots-clés yu ma ci war a yokk wala yu ma ci war a wàññi wala yu ma war a yokk su fi xajul damay ñëw wàññi yenn yoo xam ni amul relation ak vidéo spécifique bi ma dugal yeneen yu bees yuy renforcer vidéo bees bi ma def léegi boo jógee ci langue bi fii ngay ñëw certificat de sous-titre toujours boo ñëwee nga cliquer fii ci kaw waaw nga sélectionné bii ci kaw ce contenu n'a jamais été diffusé à la télévision aux États-Unis bii ngay sélectionné waaw par défaut laa ko def moo tax day ñëw sama vidéo yëpp boo jógee foofu nga ñëw fii date enregistrement date bi nga xam ne moom nga def vidéo bi ci YouTube su la neexee nga cliquer fii nga sélectionné ko waaw bu la neexee tam nga bàyyi man dugaluma ko voilà fii lieu de tournage am na sama vidéo yu ma am yu ma ko deful mais defatuma ko dama koo bàyyi waaw parce que day tax day nit ki da lay mën a localiser exactement yow bi ngay dugal vidéo bi fan nga mën a nekk voilà moo tax c'est pas très important mun nga ko bañ a def voilà ñaar yi mun nga ko bàyyi noonu lieu date enregistrement bi ak lieu de tournage bi soxlawu ko boo wàccee fii mu defal la licence et distribution waaw ban licence la licence YouTube standard par défaut moom laa ko bàyyi voilà du ma ko changé sinon boo ko changé day nekk Creative Commons maanaam sa vidéo bi keneen ku ko soxla rek mën na ko jël utiliser ko voilà fii distribution bi partout su ko nekkul nga def ko partout maanaam vidéo bi wan ne am bañul fenn waaw comme affaire du njaay maquette quoi maquette ba ngay dem jaale dara pare nga laaj fu muy bañ ñu la côté sàngam da koy bañ parce que peut-être côté sàngam la ko waaj jëlee te waru ko foon jël loolu pour mu bañ la dal nga def fii partout bañoo fe sa vidéo bi daal bañul fenn voilà léegi nga ñëw fii catégorie nga choisir bu fekkee defoo ko par défaut nga choisir sa vidéo bi ci ban catégorie lay wax voilà boo cliquer fii da lay indil catégorie yu bari ci wàllum film animation ci wàllum ay auto la ak ay moto ci wàllum musique wàllum animaux yi la sport et cetera waaw may par défaut man damaa def science et technologie par défaut loolu laa defoon ma bàyyi ci canal bi léegi boo ñëwee fi mu defal la commentaire et avis voilà fii ndax commentaire yi da nga ko bëgg lan nga si bëgg daal ma cliquer fi nga xool mu da ngay autoriser képp ku mënti commentaire wala da ngay vérifier commentaire inapproprié wala vérifier le commentaire avant leur publication désactiver les commentaires su dee vidéo bi bëggoo kenn ku ci def commentaire day vidéo xam am na vidéo yooyu def yoo xam ne dafay sensible day am ñuy commentaire yi saaga ñii di wax lu leen neex voilà bu ko defee su dee da nga bañ loolu da ngay cliquer désactiver les commentaires kenn du ko mën commentaire seetaan rek la ko nit ñi mën def voilà bu dee da nga bëgg rek képp ku mënti commentaire lu mu mënti def ci commentaire mu jàll nga def fii autoriser tous les commentaires man nag defuma noonu
waaw te nii ma def nii laa lay recommander muy vérifier les commentaires potentiellement inappropriés avant leur publication maanaam YouTube ku commenter YouTube na vérifier commentaire bi su ci gisee loo xam jàpp nañ normal bu mu ko jàllale na ko bloqué fi na ko nit ki dina bind def ok mais YouTube day am fu mu ko denc du nekk public ñëpp duñ ko gis ba yow mi moom canal bi nga xool ko gis ni normal na nga activer ko ñëpp soog ko mën gis bu dee commentaire boo xam ne YouTube gis na ni amul dara lu jég lu ci normal lu ci nekk YouTube jàllale ko option boobu mën laa choisir léegi mu ñëw fii mu defal la trier commentaire na nga ko trier par les mieux notés maanaam commentaire yi nga xam dañoo commenté ay ñu bëri am ko nañ dem ci kaw wala nañ dem ci suuf ak yooyu voilà fii tam bu la neexee mun nga bàyyi bu la si neex mun nga def waa ñaar yëpp ñoo yem voilà léegi lan ngay def xam nga ñu ngi woon détail li ñu la wax yëpp mi ngi fii détail vidéo fii ñu la wax yëpp li ñu la wax yëpp mi ngi fii détail léegi deuxième position su fekkee yaa ngi monétiser deuxième position monétisation mooy ñëw nga ñëw fii ci suuf nga def suivant boo defee suivant gis nga indi na la monétisation léegi par défaut ñun dañoo def vidéo bu ñu dugal nag na activer monétisation moo tax di nga da koy activer par défaut su fekkoon ne yow defoo ko noonu boo duggee nii ngay gis mu def ko nii ngay gis mu def ko waaw parce que nii la koy def su ko defee nga cliquer fii def activer ok mu activer monétisation nga wàcc fii ci suuf su dee sa vidéo ëpp na 8 minutes nga wàcc ci suuf fii itam nga coché après la vidéo su fekkee coché wu ko nga vérifier ko mu coché ko waaw yii yëpp tamit boo ko deful automatique mën na ko bañ a coché yëpp dama lay conseil yëpp yi fi nekk nga coché ko mooy tax tibu publicité yëpp am chance su feeñ ci sa vidéo waaw ñi nga xam nag monétiser wuñ option bi du feeñ bu ñu dugal vidéo option bi du ci bokk su ko defee mën nañ dem ci li nga xam ne mooy beneen bi stop muy élément de la vidéo élément de la vidéo lu mu lay demander pour nga dugal li nga sélectionner li nga xam ne mooy écran de fin maanaam mooy soo seetaan sama vidéo buy jeex fi ma naan la su fekkee abonné go cliquer ci logo bi nga abonné soo abonné ba pare cliquer ci vidéo bi waaw loolu da ngay defar sa benn vidéo boo xam da ngay defar ba mu mel ni nga ko bëggee après nga def ko foofu léegi nag li ngay teg ci kaw mooy écran de fin loolu ci fin man ma enregistré vidéo bi wax ci loolu léegi nag su ma waxee loolu logo bi fi muy génn noo xam soo cliquer da lay yóbbu ci canal bi loolu après ni nga koy defee laa leen di wan fii beneen côté bi tam soo cliquer ci vidéo bi fi mu lay yóbboo ci beneen vidéo bi loolu fii nga xëy defee bu fekkoon defuma ko si boo ko cliquer du cliquable waaw logo bi dina feeñ image bi dina feeñ mais du boo cliquer tam du la yóbbu fenn léegi li tax nag boo cliquer mu mën la ubbil li nga soxla mooy li nga xamante ni moom mooy écran de fin waaw ni ñu koy defee nag ngay ñëw su fekkee da nga bëgg a ajouter écran de fin directement te amoo ko woon ci sa benn vidéo mën nga ñëw fii bu dee am na vidéo yoo ko defoon fii ngay cliquer importer bu ko defee nga dem choisir vidéo bi nga xam ne defoon nga ko ci ba pare amoon na ko ma bañ ci YouTube nga ne vidéo bu bees bii kat dama bëgg écran de fin bi nekk sama vidéo sàngam nañ ma ko na ma ko ci YouTube defal bu ko foofu waa importer à partir de la vidéo ngay def nga cliquer fii importer à partir de la vidéo soo cliquer fii vidéo yi yëpp am nañ écran de fin ma choisir bu ma si te yëpp même écran de fin moo tax mën naa choisir bu ma neex su ma choisir par exemple bii am moom laa mujjee def gis nga écran de fin am di nga day ñëw tege fi léegi gis nga écran de fin am tege na fii logo bi lay tege fii vidéo bi léegi gis nga moom la su ñëwee ba fii gis nga xam nga logo bi feeñ na gis nga waaw fee laay waxee ne la logo baa ngi nii léegi bii ma teg ci kaw muy lii mooy tax muy mën a cliquable gis nga bu ñëwee ba fii vidéo bi egsi na vidéo bi tege bii di playlist bi moo tax mu mën a cliquable su ko defee lan ngay def da ngay def enregistrer waaw su fekkoon nag da nga koy xama def fi ignorer su fekkoon damay ajouter à partir de zéro maanaam mu nekk ni awma vidéo bu ko am bii daa nekk sama canal nekk sama première vidéo fii ngay cliquer boo cliquer fii lan ngay def nga xool dina defal ay disposition nan nga bëgg mu afficher ko xam nga man bi ma def na boo xoolee comme bii la voilà mais mën nga def fii xool façon yi ban nga si bëgg mën nga tamit créer à partir de zéro nga ñëw fii def plus élément nga cliquer fii lan nga bëgg a def vidéo laa bëgg a dugal teg nga vidéo boo ko tegee fii nga indi ko fu la neex yaa xam fu la neex nga def ko fi nga defaat dama bëgg a yokkaat élément lan ngaa bëgg a yokkaat ma def bouton s'abonner laa bëgg a yokkaat bouton s'abonner tam nga teg ko fu la neex yaa ci vidéo bi fu la neex nga koy tegee selon yow bu dee enregistré woo benn vidéo comme ni ma def noonu fin bi ne cliquer fii su dee defoo ko mën nga ko teg fu la neex sa vidéo buy jeex rek day feeñ waaw bu dee da nga enregistré vidéo nag après da nga koy régler ba bi ngay wax mu tolloog juste li ngay wax ak image bi ñu ànd mu am synchronisation voilà loolu mooy affaire bi voilà léegi comme ñu def fii importer ñu ñëw ci benn vidéo bu ñu ko def rek importer après nga ñëw fii nga def enregistrer voilà c'est que enregistré nañ ko léegi suñu vidéo bi muy nii ajouté nañ écran de fin deuxième position bi lan la luy ñëw lan moo si topp ajouter des fiches
fiche bii lan la fiche information léegi-léeg nga gis moom comme vidéo wala ma sax dama koy def man ni sama vidéo mu gën a semb expliquer la ko léegi-léeg ma wax si benn vidéo ba yàgg ma jégi-jégi ne la vidéo boobu nag soo ko bëggee seetaan flèche bi ci kaw fu cliquer dina am benn lien bu génn ci kaw wala i boobu di nekk ci coin vidéo bi loolu mooy fiche information la tudd voilà booy seetaan benn vidéo nga gis benn i bu nekk ci angle bi ci kaw i boobu muy ci jublu information lañ ci jublu maanaam benn information bu ñu la bëgg a jox ci vidéo bi la soo cliquer ci i bi dina génn su génnee soo cliquer vidéo bi dina la yóbbu ubbi ci beneen page nga mën ko seetaan fii ngay ñëw ajouter boo ñëwee ajouter may na la nga ajouter vidéo wala playlist wala nga ajouter chaîne wala nga ajouter lien voilà man na toujours vidéo laa koy def parce que day nekk dafa am vidéo bu ma bëgg nga cliquer dem si moo tax vidéo su fekkee nag nekkul dama expliquer dara ne la demal ci vidéo sàngam su ko defee toujours playlist laa koy def voilà playlist pour bu ko defee playlist yi kase ñooy feeñ su ko defee nit ki bu cliquer ci playlist par exemple bii 50 vidéo ñoo si nekk ma enregistré ko léegi nit ki bu cliquer woon ci i boobu xamoon la ko nga xoolaat i bi i bii nii ci feeñ nga nii lay mel ko nii ci seetaan nit ki su ci cliquer da nga yóbbu ci playlist bi nga am 50 vidéo nga xam dina mën a seetaan vidéo yu bari foofu idée bi loolu laa ci jublu la gis nga léegi def nga ko boo ko defee di nga verte na fi verte na jeex na la moo si des position mujj mooñ des muy visibilité bi ñu ñëw fii ci suuf nga def suivant boo defee suivant lan la ñuy indil gis nga daf ñoo defal ji nga miniature bi dugal na ko war nañ suñu vidéo nu mu mel buñ cliquer fii dinañ war nu mu mel si YouTube léegi defal nañu fii di nga enregistrer et publier voilà léegi boo xoolee vidéo bi xam nga télécharge na ba jeex mi ngi nii ci suuf traitement terminé ba pare nekkul en ligne fi mu ne nii kenn mënu ko gis ci canal bi lu tax parce que dama def par défaut ne vidéo bu ma munti dugal bu mu def public na def non répertorié voilà na bu mu nekk public lu tax parce que damay bañ cliquer juum dugal benn vidéo boo xam ne pare waru ma koon dugal ci canal bi wala ma dugal ko pare doon juum cliquer ko wala beneen vidéo bu ma defar bu dugg ci war beneen canal ma fàttee sélectionné canal boobu juum dugal ko ci canal bi vidéo bi ñëw nekk public te xaw ma ci dara ba nit ñu bëri gis ko nga kii ko nga soog ko dindi wala nga juum yor vidéo xam vidéo privé la boo xamante ni nit ñi waruñu ko nga juum doon choisir beneen choisir ko dugal ko ci YouTube erreur yooyu yëpp soo bañee am da ngay sélectionné vidéo bu mu munti def ci YouTube na nekk privé wala non répertorié mooy du nekk privé mais ku am lien bi rek moo koy mën gis soo defee privé nag kenn mënu ko gis ko yow mi ci canal bi léegi ñaar yi boo ci def nag soo dugalee vidéo fii ak ñëwoo changé ko nit ñi duñu ko mën gis waaw vidéo mënu ko fi dugal bàyyi ko fii 1 an kenn du ko mën gis waaw ko dul yow loolu moo gën a wóor bu ko defee nag boo defaree vidéo ba fii ba vérifier lépp normal la canal bi mu war a nekk la nekk vidéo bi mu war a nekk la nekk après na nga ñëw fii nga changé nga def public voilà fii ngay ñëw nga def public toujours nag man su ma ñëwee su ma dugalee vidéo pare comme ni ngeen ko xamee vidéo yi may dugal fii yëpp dama koy programmer su ma ko defaree li si ëpp parce que dama koy defar des fois boo xoolee fii dama koy defar heures yi gis nga entre 6 heures ba ay 8 heures diggante yooyu laay enregistré vidéo yi li si ëpp su ko defee dama koy programme mu dugg ay 10 heures wala mu dugg midi wala mu dugg 3 heures voilà li si ëpp noonu lay demee su ko defee bu dee dama koy programmer fii laay ñëw ma cliquer su ko defee gis nga xam nga mu ngi ma defal suba parce que booy programme toujours suba lay def doo suuraale tey ba ñëw ma changé ko ma def tey na laa soxla voilà boo defee tey gis na la tey kat dafa rouge du heure yëpp nga mën def parce que ñoo ngi 8 heures mënoo def 7 heures mënoo def 6 heures du matin nga cliquer fii nga ne ko non man defuma 6 heures du matin defuma minuit parce que minuit passé na minuit 15 passé na yooyu passé na léegi nga ne ko exemple nga ne ko xam nga ñoo ngi 8 heures et demi nga ne ko même boo ko ne woon 8 heures mun na noo gis nga ba léegi rouge na 8 heures mënul jàll parce que 8 heures passé na nga ne ko léegi nañ essayé 8 heures 45 on la gis nga baax na parce que 8 heures 45 jotagul loolu mooy programmer vidéo soo ko programmer tamit su la neexee nga ñëw fii nga def programmation bi kat yow du ma ci yem damaa bëgg vidéo bu suy daw mu nekk direct nga xamante ni bu heure bi 8 heures 45 bu jotee juste vidéo bi day daw te day nekk direct su boobaa lan ngay def da ngay ñëw fii nga coché ko définir comme première direct première la loolu tudd voilà soo defee yii ba pare lan moo si topp xam nga mat na fii ngay ñëw nga def programmer ngay cliquer voilà parce que yaa def da ngaa programmer vidéo moo tax programmer léegi su doon par exemple tey ñëwoo foofu da ngaa ñëw directement nga def vidéo bi na def public waaw programmer woo ko defoo ay premier defoo da nga ñëw rek def public fii ngay cliquer boo cliquer vidéo public dinaa ko non répertorié dinaa ko public la ngay def cliquer fii mu publier mu nekk public automatique ñëpp gis ko su fekkee da nga ko bëgg a def public léegi mais da nga ko bëgg def première dafa programmé ko mais da nga ko bëgg a def public
première bi commencé léegi maa ma dugg léegi commencé daw direct léegi da ngay def fii public après nga ñëw nga coché fii première waaw na dugg léegi su ma defee publier rek na commencé daw te nay daw direct voilà du nekk vidéo normal day daw direct ba jeex soo ko nekk vidéo normal su boobaa nga ñëw fii nga def publier waaw façon yooyu mooy yi nga xam moom la ñuy publier da ngay ñëw nga def programmer soo defee programme nga choisir li nga xam ne mooy date bi nga bëgg mu nga programmer nga choisir heure bi nga xam ne moom nga bëgg a programmer après lan ngay def nga ñëw nga def programmer voilà su fekkee da nga bëgg mu daw première su fekkee da nga ko bëgg a programmer te bëggoo mu daw première fii ngay dindi maanaam programmer ko mais da nga bëgg heure bi su jotee rek mu nekk vidéo nekk sa canal point final voilà léegi fii doo ko coché fii rek ngay def programmer def date bi def heure bi def programmer nga ko 10h15 10h15 bu jotee rek day nekk vidéo disponible point final su ma bëggee 10h15 nag mu nekk direct fii ngay coché voilà su fekkee yooyu bugguma ko mais damaa bëgg rek mu nekk public automatiquement léegi fii ngay coché public point final public kase def publier su dee damaa bëgg mu nekk public léegi mais day nekk direct ba direct bi jeex ma soo ko nekk vidéo ma ñëw ma coché fii voilà soo paree nga def publier waaw nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy dugalee vidéo en ligne waaw léegi par exemple ma def privé pour ñu bañ ko gis enregistré voilà ma defee enregistré nga vidéo bi léegi nekk na en ligne bu doon dama ko programme heure bi lay xaar bu jotee automatiquement dafay dugg voilà léegi su fekkoon dama kaa def ni privé ba pare ma toog ba yàgg daal ma bëgg ko ñëw changer loolu ba léegi mën nga ko changer fii ngay ñëw fi nga def privé nga cliquer ko boo ko cliquer même option yi la doon sànq yëpp ñooy feeñaat fii mën nga si choisir noonu la neex nga def ko voilà noonu la nii mooy ni nga xamante ni nii la ñuy dugalee vidéo en ligne pour vidéo bi li ci war a nekk yëpp nekk ci pour nga jox ko maximum de chance pour su nit di tapé di def recherche ci YouTube say vidéo mënti feeñ naa vidéo wala boo xam nag moom ba ñuy commencé canal bi sax lañ ko doon def wane nu ñuy dugalee vidéo waaw mais comme nag il n'est jamais trop tard waaw ñu def ko léegi pour ñi nga xam ne tamit dañuy dugal ay vidéo chaque jour ñu xam ni vidéo boo koy dugal tam bu si tàyyeel yi ma la wax nii yëpp nag ne la da nga kaa war a def bu ci sote lenn bul ko yàkkandi bu ko defee parce que vidéo boo xasee dugal mi ngi ci YouTube day continuer di dem wala bu dee tamit dafa am lu tax bi nga koy dugal mënoo respecté yi nga ci war a def yëpp def ko ci dugalal bàyyi ko mu dem suba am nga temps nga ñëw nga def cliquer ci modifier par exemple mu ngi nii dugal naa vidéo bi ba pare mais par exemple defuma ci li ma ci war a def léegi tey am naa temps ma ñëw fii ma cliquer modifier su ma cliquer modifier gis nga li ma la doon wan sànq yëpp da nga koy mën a reprendre à zéro def ko titre bi bind ma ko normal ma jël sama temps benn titre bi normal description noonu miniature defu ma ko si woon ma ñëw def ko si loi COPPA bi ma ñëw def ko si tag yi moo clé ma ñëw def ko si moo defee pare ma ñëw fii plus d'option mu indi ma leneen li si des di nga ñëw vidéo bi dafa am contenu commercial nga coché bu ko amul nga bàyyi date enregistrement mun nga ko def mun nga bañ def moom am importance am taxul mu am influence bu bëri ci vidéo bi lii nga xamante ne mooy lieu de tournage am mun ko def mun nga ko bañ def man par défaut ñaari léegi defut bii daanaa ko def mais dama ko bàyyi voilà léegi boo ñëwee fii nga def li nga licence standard fii distribution fii catégorie yëpp nga choisir normal bu fekkee defoo ko par défaut voilà ba mu jeex léegi nag yi ngi ci xam ni yëpp nag par défaut da nga bëgg boo dugal tee vidéo moom mu ñëwal ci boppam noonu doo fi nekk di ko tàppe c'est très simple fii ngay ñëw paramètre boo ñëwee paramètre fii lu mu la defal paramètre de mise en ligne par défaut maanaam su may dugal vidéo yi nga xam ne que damaa bëgg mu nekk ci fii nga koy defee waaw boo cliquer fii gis nga boo xoolee titre bi fii lay nekk léegi nag titre bi di fi nekk nii titre bi loo fi munti bind rek nga bàyyi xel ni loolu moom mooy nekk ci sa vidéo yépp par exemple tey su ma fi bindoon titre bi ma bind fii par exemple Pape Mor Lo léegi vidéo bu ma munti dugal ak nu ma ko nu vidéo bi mënoon ti tudd su ma ko télécharge ci YouTube Pape Mor Lo moo fi nekk boo fi dugaloon 100 vidéo yépp Pape Mor Lo mooy nekk comme titre parce que yaa def fii titre par défaut da nga bëgg lii nekk titre sa vidéo yépp moo tax fii da nga koy bàyyi mu fidd mën nga fi def remplir titre automatique si kaw bu dee par exemple dama bëggoon dugal 100 vidéo mais 100 vidéo yëpp teen titre damaa bëgg mu tudd Pape Mor Lo léegi benn bi damaa bëgg mu tudd Pape Mor Lo 1 beneen deuxième vidéo bi Pape Mor Lo 2 lay tudd troisième vidéo bi Pape Mor Lo 3 su boobaa mën naa fi remplir Pape Mor Lo ma bàyyi ko fi lu tax vidéo bu ma dugal rek Pape Mor Lo moo si nekk su ko defee su may dugalee vidéo bi si mise en ligne bi lan laa ci yokk 1 laa ci yokk wala 2 wala 3 wala 4 kese laa ci yokk voilà mais su fekkee vidéo boo dugal daa am titre boobam comme ni ñu koy defee ñun fii ci canal bi da nga koy bàyyi mu vide fii description bi vidéo yi fii nga koy remplir description bi nga bëgg muy ñëw par défaut fii nga koy remplir
fii mooy visibilité bi comme li ma la doon wax sànq visibilité bi pour boo dugalee vidéo bañ a nekk public directement toujours muy nekk non répertorié wala mu nekk privé pour ba ngay choisir yow li nga ko bëgg a def boo ko defee public vidéo boo dugalee automatiquement daa nekk public te loolu boo defee erreur bala nga koy rectifier mën na nekk c'est trop tard li gën mooy nga def ko non répertorié wala privé après ba nga vérifier vidéo bi soo ko def public noonu moo gën. léegi fii boo xoolee mooy mot-clé yi ak tag yi ñu la doon wax sànq fii nga koy remplir yi nga bëgg mu nekk par défaut mot-clé mooy tag benn la bu ñëwee paramètre avancé fii gis nga licence bi ñu la doon wax choisir Creative Commons wala standard fii nga koy defee boo xoolee fii fi ngay choisir catégorie bi fi ngay choisir langue vidéo bi fi ngay choisir sous-titre bi mooy certificat sous-titre bi ñu la doon wax pour nga wat ni canal bi vidéo yi ci nekk musul daw télé bu nekk États-Unis nga sélectionné ko toujours fii la fi nga koy defee commentaire yi fi ñu koy vérifier fii la bu fekkee yaa ngi monétiser nag bii dina si yokk bu fekkee monétiser ko bii du ci yokk waaw ba moom doon bii dina si yokk mooy comme li ñu doon wax nga ñëw nga vérifier yépp bii kase moo fi nekk par défaut moom YouTube da koy coché automatique par défaut muy annonce display yeneen yi si des yëpp yow yaa koy coché bu dee bëgg nga ko say vidéo yaa koy coché terewul nag loolu yëpp boo ko defee ba pare soo dugalee vidéo damal vérifier toujours ndax li nga demandé woon fii YouTube ndax defal na la ko parce que léegi-léegi ñu si bëri da ngay def fii description normale ci sa vidéo def na feeñ ci benn description boo xam da nga bëgg muy feeñ ci vidéo yëpp léegi nga dugal vidéo doo gis dara génn si loolu day am léegi-léegi moo tax toujours donte de remplir nga li nga xam ne mooy paramètre de mise en ligne par défaut mais del vérifier vidéo boo dugal vérifier lépp ndax defal na ko ni nga ko bëggee voilà nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy defee paramétrage automatique su ko defee booy dugal vidéo en ligne détails yi yëpp doo nekk di ko répéter chaque jour di bind voilà noonu la kon fii la ñuy yemale vidéo bi nii mooy ni nga xamante ni booy dugal vidéo conditions yi nga war a respecter pour vidéo bi mën nekk vidéo xam dina mucc ayib ci YouTube bu nit ñi di rechercher sa vidéo dina am chance su génn kon j'espère que leer na bu fekkee tam leerul ba léegi am na koo ci xam ne loo xam ni dama ko wax mu gaaw wala ni ma ko expliquer daal des nga ko comprendre mun nga poser question ci commentaire yi suuf vidéo bi wala nga envoyer message vocal ci li nga xam ne mooy WhatsApp bi waaw may préfère toujours nag toujours ku ko mën sooy poser question WhatsApp sooy poser question su fekkee da nga choisir WhatsApp bi nga bañ a def appel WhatsApp nga bañ def appel téléphone nga def message vocal WhatsApp su ko defee heure ma amee temps rek incha allah rabi dinaa ñëw ma tontu ci message bi voilà léegi-léeg da xam ñoom day may woote heure yi may woo du ma arrangé pour te xam nga nit la woo jëloo ko téléphone dam dafa baaxul voilà xawuta kii daal nit boo ko def bu la wooyee jëloo ko day xaw day mer wala léeg-léeg nit damay woo ma coupé ko te loo gënalu ma mais fi nga may woowee moo dul baax du ma la mën a jël te téléphone du ma ko mën a bàyyi tam muy continuer sonné voilà day am ñoom bu ñu la wooyee bu sonné benn yoon jëloo dañu coupé am ñoom ne dañuy bàyyi mu sonné ma dagg te léegi-léegi du ma arrangé loolu tam ñu koy xamee noonu daal du dara loolu rek la téléphone su ma ko jëlul fekk na instant bi may woo moo ma arrangé wul pour ma wuyu téléphone waaw loolu lay nekk di leen sant di leen gërëm ci seetaan bi nga doon seetaan di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen def. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.